loo xew. Fodé Sénégal ñëpp a ngi lay wër. ah sant yàlla rek waaw maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp xam nga di nuyu àdduna daal. waaw di wax ne man maa ngi fi taw fenn. sama fenn yaa ngi liggéey waaw. maa ngi fi di xaar rek. di waaj lan. ah maa ngi fi di xaar gars yi rek xam nga gars yi moom mooy loolu moom dañuy wax di bàyyi. mais gars yi kenn seet seeguloo daal. ñu ngi may seet di wax combat waaye maa ngi fi di xaar rek. ku ma yàlla boole wu bëri yow nga bëgg xaar teew dans quelques mois nga dellu ko wala delloo yaa ngi fi. yàlla baax na daal. non ya ngay delloo. yàlla baax na yàlla moom xam nga lu mu nelawul daal. mais yow lu mu nam si jàmm dañ ne da nga bëgg combat MMA Amérique wala da nga bëgg combat arène simple. lamb mooy sama métier en ligne lamb mooy sama métier lu mu mënti am si àdduna lamb moo ko gën a wallaahi MMA 100 francs ak lépp pare naa gis nga ko SR Bousse di la tënk MMA nga bëgg wala Sénégal. Bousse du bëgg man MMA Bousse maa ko raw Sénégal dama ma rawam Sénégal waaw loolu moo am na moom. maa ko raw Sénégal dama ma rawam gars yi bëri nag jàpp nañ fii moo tax mu dëkkante non non fi dàq ñu dëkkante Amérique moo tax ñu dëkkante ok te moo gën bi ñu dégg waa Amérique ñu seetaan mais fii nii sax am na ay mbëri yu loo dëkk fii nii. waaw am na ay mbëri yu dëkk xam nga ay mbëri yoo xam ne mooy loolu xam nga mais xam nga rek làmb moom boo tollee xam nga am foo toll xam nga waaw mais yéen bëri doo ko bañ mais tamit xam nga am yéen yu bëri tam nga xam tamit maanaam doo ko nangu loolu la quoi mais Ndongo dañoo gis Ndongo dafa ñëw fii dafa am ay tolof moo tax wala la lu tax Ndongo laaxatu non lan la tax Ndongo laaxatu gis nañ ba nga ñëw nga commencé affaire bi commencé rythme nga jéegee laaxatu lan la. non sant yàlla bu baax a baax xam nga yàlla moom xam nga mooy doxalee ñu ko neexee xam nga yàlla mooy defee ñu ko neexee xam nga torof ak ñàkk torof lépp si doomu aadama la bokk xam nga parce que kuñ gën sax xam nga doon dund ay métti xam nga mais sant yàlla sotti na lépp sant yàlla bu baax a baax wax dëgg yàlla mais di nga leeral daal. waaw yàlla baax daa leeral daal waaw tool yi bëri na trop dégg itam bëri na xam nga mais am na promoteur yi la seet si. waaw am na ñu may seet si do combat kan ak kan. bëri na mais waxal yan combat ñan dañoo ay caat dafa ñi Mor Kankang mais moo Kankang moo si yoon de ñu combat la ñi ay Mor Kankang xam nga ñi di wax ak yéen bëri yi xam nga ñi di wax daal moo ko huit combat la huit victoire mais yaa ko raw sa lamb tamit yàlla yokk mais soo bëggee relancer il faut defe naa il faut nga jëlaat relancer wu xam nga lamb la relancer yu ay yu am problème comprendre lamb suñu métier catégorie bu nekk mi ngi fi catégorie bu nekk mi ngi si lamb yi maanaam man sama mag laa doon bëreel sama mais pourquoi pas sa mag yow nga doon bëreel la ñu may la sens dégg ma pourquoi pas sa mag yow nga doon bëreel nga daan leen yow ñu may la sens comme ay ndigal ak kan wulli man daal non kéwal ku ma lamb booleel waaw ku ma lamb booleel man ndongo loolu man dinaa bëri yow incha allah lamb mooy sama métier ak bébé bis mi waaw ñi nga daan bëri na mais parcelle bi la quoi waaw loolu moom waaw mais am na ñu ma woo sax naa ma si combat Papa Boy Djiné papa waaw ma papa jël aw góob moo tax am na ñu ma koy wax mais yow billaahi mais yëpp lamb la mais xam nga lamb jaay doon daal lu yàlla xam doon na waaw kon baax na kon lamb jaay ñooñu waaw lu yàlla xam doon na xam nga di ñaanal mbëru grand mine yëpp yàlla dafa leen jàmm xam nga dafa leen salaam waaw am na ku lu mbër bu tax nga dem si àdduna am nañ combat Alboury am na combat waaw Alboury yàlla ko yàlla Thiatou am na combat moom xam nga Thiatou Diop yàlla ko yàlla Adwa Jolof am na combat ñoo bokk suñu bépp mbër bu am combat nekk grand mine nag man la ñaan ndam Gota am na combat ndam bu jëkk xam nga ndam li nga xamante ni maanaam ndam bu lay ibbilee doon xam nga ndam ngëneel ndam métier xam nga mais kañ nga dellu lépp daal yàlla baax na di nga avant nga dellu nga bëri wala doo bëree yàlla baax na mais bi ñu ne mun naa am non waxal ñu lay seetaan sa fans yi waaw fans yi moom ñoom xamante nañ ñoom fans yi xamante nañ ñoo xam ne ni seen mbër doon seen mbër je recule pas aw ma tuy mais aw ma déshonoré pas waaw ñu la fa demee nag fans yi xaareel ba bis bu rafet am rek incha allah bu neexee yàlla ñu tooyoon ngemb li xam nga defaat duñ def sa tànku jaaj yi xam nga taxaw njuub fecc xam nga bëre bu neex daan ñu incha allah bu neexee yàlla loolu rek la quoi mais par nga jox revanche ñoo xam ne yow yaa leen daan quoi par naa pour làmb ñëpp par naa pour làmb ñëpp wax dëgg yàlla par naa pour làmb ñëpp xam nga di ñaan ci Sénégal yàlla fi jàmm yàgg Sénégal yàlla fi jàmm yàgg daf fi bi Ndongo Lo soo tee judi ñëw nu mel nu dikkee ah allez dinaa liggéey lu garaaw de billaahi wallaahi ambiance liggéey nga lu garaaw moom ambiance xorom moom ñëpp ne lañ nice noonu la fa demee nag am loo xam ne maanaam yàlla na ko yàlla mottali xam nga yàlla may ñu rek du fan
xam nga instant Tony ñu sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin allez ñu sant yàlla de bu baax a baax billahi wallahi alhamdulilah rabbil alamin waaw di ñu Sénégalais yëpp xam nga di ñaan ñëpp jàmm yow ak gaynde waaw di wax gaynde yi maanaam ca kaw ci kanam ci lu baax ndax nit ki nag bu demee ay dëkk fekk fa ay yeneen dëkk tout le temps dafa war di sangu ku yor dëkkam parce que ñun àdduna bi def naa ñu leen tuddee les lions kon gaynde googu noonu kon gaynde googu maanaam fi dem rek war nañ ko mën a wane xam nga war nañ ko mën a doxee di ko waxee di ci bañ a boole benn affaire bu ñàkk sax yàlla may ndam ay ndam nag xam nga mondial bi xam nga kan mooy sa sóor du monde bi xam nga kan mooy sa sóor man Gana Gueye ak Sadio Mané ñoom sama ah comme yaa Messi arène bi ñoom Messi football bi moo tax nga tànn leen waaw man Gana ak Sadio Mané moom maa sama nga tànn leen parce que maanaam ñëpp ko waa ñëpp ay bañkat lañu mais ñooñu ne ñoom xam nga yàlla moo dogal ñoom xam da nga bëgg ñu waa dañoo waa ñaar ñooñu yàlla defal jàmm équipe nationale yëpp ak képp ku Sénégalais monde entier yëpp incha allah. waaw jàpp kontaan nañ si yow